jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV yooyu ñu topp saa su ne wéy leen te abonné partage like vidéo yi baax a baax ba tey rek mbirum kii di président Ousmane Sonko Pape Alé Niang moom nag continué rek di sa ado di sa xam ne la kii di wér gi yanamu kii di président Ousmane Sonko ma ngay wéy di ami gàllankoor moom ki la di président Ousmane Sonko ginnaaw ba mu wéyee rek di def li nga xam ne moo di mandat dépôt ba tey rek moom it mu daal di def grève de la faim jamono ji rek mu jële sa tawat ju métti métti moom ki la di président Ousmane Sonko ba tax na rek saa su ne rek ay kilifa wala ay avocat di sa ado rek di xam le ne lii di tawatam daal ma ngay gën di doy waar ma ngay gën di yéem kii di Pape Alé Niang nag moom addu saak mbir yu bëri bëri di wax na rek lii di wér-gu-yaramu kii di président Ousmane Sonko ma ngay gën di critique bu baax a baax ginnaaw waa Yewwi Askan Wi ba nu demee woon foofee sa Touba dëgtal ka kii di Serigne Mountakha ba taxoon rek mu jël ay tàndarma ñaan sa rek daal leen kéem dëgtal joxoon leen ka rek pour rek mu daal di àgg sa këla di président Ousmane Sonko loolee nag mujjut anto ndaxte nag demoon nañ pour bëgg am foofee accès sa kii di président Ousmane Sonko mais nag mujj na ko jox loolee nga xam ne moo jóge woon foofee sa Serigne Mountakha jamono ji nag mu doon ñu jaaxal ñëpp nag ndax galu gu seeg wér-gu-yaram président Ousmane Sonko